kon yëbbulu bisu tey bi mi ngi jëm si dénkaane bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa dénkoon na ko mag ñi si ni ñuy yoree soxna. Sëñ Tuubaa nee na mag ñi ma wax leen ni ngeen di yoree jigéen njëkk nga leen di yor. ñoom de yàlla daf leen a bindee ñeenti jikkoo yooye moo tax yor leen jafe, waaye yéen it am na ñeenti jikkoo yoo xamante ne bu ngeen ko yoree da ngeen leen di mën a saytu. ana ñeenti jikko jigéen yum dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer, duñ la gërëm duñ la yërëm. ana ñeenti jikko yi ngeen war a yor ba mën leen di seetu, danga leen di manal ba noppi di leen di muñal, di leen di jéggal tey jëlale, te xam ni jigéen ji ñu la jox li nga def ci moom ba ñu jox la ko, rakkam ju góor walla magam ju góor soo ci defoon fukkam ngir bëgg ñu jox la ko kenn du la ko jox. kon manqué tax ñu di leen di joxe. bàyyi leen kuñ ci jox soxna rekk nga jàppee ko ne danga am ab jaam. déedéet, duñu seeni jaam. yéen ñépp jaami yàlla ngeen, dañoo bëgg rekk ngeen ànd jaamu yàlla ca dëgg. loo leen digal na fekk ngeen di koy def, li ngeen di leen di tere na fekk ngeen di ko bàyyi. te it tooñ bu ñu leen tooñ lu mu rëy rëy ngeen yëg ni tooñ ngeen yàlla lu ko ëpp fuuf, te mi ngi leen di jégal ak yërëm. dégg ngeen ko ñu ne waaw. ñu ngi ñaan suñu boroom nangul ñu suñu koor te defal ñu dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. inni